salaam samay abonné tey nag dama leen andiloon benn histoire bu neex ci benn dëkk bu nekk fii ci Sénégal waaye dëkk bu sori lool dëkk ba ñu naan ko Ndumbelaan la dëkk ba tudd dëkk ba nag dafa neexoon lool nga gis bu ngoonee xale ya defoo mag ñi defoo ñëpp nekkoon ci jàmm ñëpp yéenente woon jàmm waaye dëkk ba tamit ñi amoon benn buur bu baax a baax bu fa nekk buurub jullit buur boo xamante ne danaan toog ci penc mi xale yi wër ko ak mag ña képp ku am loo koy laaj ñëw laaj ko mu wax la ñi naan ko buur Malick nag moo nekkoon buurub dëkk bii ñu naan Ndumbelaan waaye ca noonu ñu wëyal seen dund bi ñu wëyalee seen dund noonu am ca dëkk boobu beneen dëkk bu nekk ci ginnaawam dëkk boobu noonu nekk dëkk boo xamante ne dafa am benn buur bu fa nekk waaye buur boobu buur bu jigéen la waaw daanaka buur boobu na mu daan doxee ak buur Malick mii dafa ute buur Malick dafa nekkoon buur boo xamante ni dafa baax lool joxoon privilège waa dëkk bi gars yi dañ doon lu ne lañ doon def waaye buur Malick daanul sax di leen topp ci yenn yi maanaam da leen jàppee woon comme boppam noonu la dëkk ba naatee woon neexoon ko lool ngoon bu daan jot dañuy daal di toog ci taatu penc ma mag ñi génn xale yi ñëpp génn toog ci taatu penc ma kilifa yi génn di leen nettali ay ancien histoire yu daan xew ci dëkk ba di léebal xale yi ak di leen cax dëkk ba naatoon lool te neexoon nag waaye beneen dëkk ba nga xamante ne moo newoon ca ginnaaw dëkk boobu foofu ab lingeer la amoon ñu ngi ko naan lingeer ramatu moom dafa nekkoon nit ku bëggoon ay caaxaan ak nit ku bëggoon xumbaay ak nit ku bëggoon mumbaay ba taxoon na noonu la waa dëkkam doon fonctionner xumbaay ak mumbaay guddi ak bëccëg moom nag dëkk bi mu nekk nii bariwut ñi fi gëm yàlla maanaam ñi fa dëkk ñëpp gëmuñu yàlla ay xeer nañuy jaamu wala ay bant képp ku gëm yàlla ku fa dugg rek muy nga nekk jullit wala nga nekk leneen dañ lay daal di jàpp tëj la ci kaso bi noonu nañu woyalee woon seen dund jullit bu mu sa dugg rek bu ñu xamee ni yow danga gëm yàlla te danga koy jaamu ñu jàpp la daal di la tëj ci kaso bi ba noonu ci la ko buur Malick yégee buur Malick bi mu yégee information yooyu nag ci la ne xaar ma bind ko lettre bi mu ko bindee lettre laajte ne da ngeen may andil ku gën a gaaw laa soxla pour mu demal ma ci dëkku Linguère Ramatu moom ci nañ ko andil benn dagam ne ko man de mën naa ko te gaaw naa lool dinaa war sama fas yóbbul la ko ba ci yàgg noonu nañ gisee ab benn picc bu mag daal di jékki saay naaw tiim dëkk ba ñëw ba ci buur Malick ne ko yow buur Malick daal di ko wuyu boobu nag penc ma yëpp jaaxle nañ ndax musuñu gis picc muy wax picc mi ne ko mun naa la yóbbul sab lettre ci Linguère Ramatu ba ko buur Malick joxee lettre ba nag picc ba daal di ko yóbbu ca yàlla noonu la picc ba wéyalee ab yoonam ba picc ba demee nag ba ñëw ci Linguère Ramatu jox sànni ko lettre ba Linguère Ramatu dafa daal di lire lettre bi ba mu ko liiree ba noppi
jekki saay xotti lettre ba sànni ko ne buur Malick daf maa bëgg a yeb. bi mu waxee noonu nag ca noonu am ñu jug ca mbooloo ba ne ko nañ ko songu xeex. ba noonu nag picc ma ca la daal di jëlee lettre ba dellu ci buur Malick ne ko buur Malick man de li nga ma yónni woon ba ma demee Linguère dafa daal di xotti lettre ba. buur Malick daal di ko yebalaat picc ba demaat ba foofu jël lettre ba nag sànni ko ci dagu Linguère ramatu ba mu liiree message bi ci la ko buur Malick ni ko lii ngay def boo ko bàyyul dinaa la songu ab guerre. ñu daal di xeex daal di xare. noonu la histoire ba demee woon. Linguère ramatu daal di bind lettre joxaat ko picc ma yóbbu ko mu ne ko buur Malick li may woo nii dinaa la ci wuyu ci ay nga may woo xanaa xamuloo ñi ma woo woon ci ay fu ñu mujjee ñii gañe naa leen nangu seen dëkk nangu seen nguur jël seen ay jaam ak seen ay dag def leen ay esclave tëj leen ci kaso bi. noonu nañu dëkkoo woon te ñoom ñaar ci ginnaaw noonu Linguère ramatu daal di woo ay nitam yëpp ne leen ñu waaj ndaxte dañu war a amal ab xare ci dëkkum buur Malick dañ ko war a songu ab xare. buur Malick tamit daal di woo ñëpp ñi mu waroon woo daal di yónni ab dagam ne leen pare leen bis sàngam dañu war a guerre ak Linguère ramatu. noonu nañu woyalee woon seen dund ba bis ba jot nag buur Malick daal di toog ci gàngunaayam toog ca dëkk ba ne leen bisum tey nañuy xare ndax xare bi yëpp li koy waral mooy suñu mbokk jullit yooyu ñu jàpp tëj leen ci kaso bi ñun ñii ñoo leen war a génnee. noonu nañu commencé jóg nag di préparer seen ay matériel ak yëpp daal di yegg ca xare ba. ca noonu ca guddi sa nag xare ba jolli. xare bi ba ma jollee dëkk bi yëngatu lool bari ay yëngu-yëngu ba ñooñu nga xam ne dañ leen a jàppoon tëj leen ci kaso yi sax ñoom yëg nañ ni am na lu xew ci dëkk bi waaye xamuñu ne xare la. ba yàgg rek ñu dégg ay yuuxu ba ñu yuuxoo noonu ba ci yàgg rek am ku ñëw ubbi leen daal di leen génnee ci kaso yooyu ñu nekk. ki leen génnee nag mooy buur Malick. buur Malick a baax. buur Malick ba mu leen génnee nag daal di leen yóbbu ca dëkk ba gaa yi créé ca dëkk ba feet bu neex daal di jàpp ay jaami ki nga xamante ne ñoo nekk Linguère ramatu daal di leen andi ci dëkk bi libéré ñëpp ñi nga xamante ne dañoo nekkoon ci kaso ba. ca yàlla buur Malick daal nit ku baax la. fii nañuy yemale gaay épisode 1 bi di leen jox dig daje ci épisode 2 bi ngeen abonné tey like.